ayca sama gars yi recette de fête la ñu wax décembre bi yegsi na ci biir Alphie Cuisine ñu ànd ceeg ren herbe épices andi leen ay recettes yu amul fenn les mardis et les vendredis ayca ñu jàll ci recette du jour bi. asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuy naa leen ziyaar naa leen sama gars yi waaw ñi ngi ci cëppaandaw bi de waaw dernière ligne droite bi lañ koy waxee waaw lañ koy woowee mi ngoog dernière ligne droite bi pour mën a jënd seen pack spécial fête bi nga xamante ni waaw dafa naa tey lay jeex di su ma jumulee ndax tout le mois de décembre gis ngeen ni ñëw nañ ci pack spécial fête bi nga xamante ni am ngeen 6 variétés épices ci biir waaw ngeen xëccoo ko nag ba mu jeex waaye ba léegi des na ci kaw ngay seetaan recette bi nga xamante ni am nga temps woote ci numéro yu baax yi ren herbe épices daal di passer sa commande avant fête di jeex waaw léegi nag ren herbe épices andi na lu neex waaw ren herbe épices tey andi na lu saf pour gunge leen ci fête yi ndax waxoon naa leen ko tey nag damaa ñëw ci sama chapon bi ok maa ngi fekk chapon 3 kilos ok 3 kilos 500 3 kilos 500 ko jege si ni waaw chapon nag boo ko déggee volaille la voilà volaille la boo xamante ni séq mooy ginaar bu góor séq bu ñu tàpp la waaw séq bu ñu tàpp waaw comme moom dañu bëgg mu am chair bu neex am chair boo xamante ni maanaam dafay costaud donc dañ ko tàpp au lieu muy dem di topp ginaar yu jigéen ñi waaw moom li muy def mooy ci lekk ba rek lay dem waaw picoré ji wuti lu mu lekk waaw loolu la ñuy woowee chapon waaw fas yéene ko farcir dina am viande hachée dinañ ci def nen dinañ ci def foie gras am naa samay légumes comme recette de fête la am naa fële ay frites ak ay pommes duchesse dinaa defar légumes sautés sama pack ren herbe épices mi ngi tege damay jël spécial lakk yàpp bi ak lakk ginaar bi waaw dina am légumes fumé ñoom ñëpp dinañ dugg tey njëkk naa defar sama nokkos dëbb naa sama nokkos ba pare avancé naa ci farce bi nga xamante ni mooy viande hachée bi dama ko togg foie gras baa ngi tege baxal naa nen yi légumes sautés dinañu defar légumes sautés dinañu am frites defar ay pommes duchesse comme recette de fête la waaw nañ ko égayer rek defar ko ba mu tarkal la waaw defar ko ba mu neex comme ni ñuy faral di ko defee saa su nekk ay de waaw takk naa gaa yi ndax ku ne poulet farci waaw chapon farci xam ni loxo yi day ñëw waaw kiñ comme période de fête la ñu nekk rek sama gars yi pédicure yi ak manucure yi xam nga war a génn war a dem ci soirée yi waaw loxo yi war a xëy ñokk sax yooyu ah non moo tax tey nag damay def samay gants waaw fas yéene jël chapon bi waaw koñ def ci ay yëf ni ma ko waxee woon farce baa ngi nii njëkk naa togg viande hachée boo xamante ni def naa ci nokkos ba mu saf voilà dafa sàppaleegu ma ko nag sàppaleegu ma ko dama ciy ñëw léegi waaw nokkos baa ngi nii moom saf na sàpp ak laaj def naa ci moutarde comme volaille la voilà dafa war a saf def naa ci céleri def ci jinjeer def ci laaj soble persil voilà amagul épice nen yaa ngi ni baxal naa samay nen waaw ci farce bi la jëm foie gras ba kii di fête recette de fête ni foie gras marron yeeg champignon yi moom dama leen ko épargner waaw dëkk bi fête bi gars yi amuñu xaalis waaw xaalis dafa manqué chapon baa ngoog de 3 kilos 500 voilà nokkos bi moom bokk na ci épices yi gën a gaaw a jeex voilà comme moom ni ma koy waxee dafay dooleel nokkos waaw nañ ci laal tuuti fii pour piquer ginaar bi waaw benn marinade la boo xam ne wane woon naa ko pour mën a sàppali ginaar bi su fekkee bëgguloo ay piqué dama ciy def tuuti fumée voilà def ci lakk ginaar waaw lakk ginaar baa ngi nii puis laal ci tuuti moutarde voilà léegi vinaigre bi marinade bi dañuy jël njëkk ko sàppalee chapon bi def ay may ko ay injection viande hachée bi lakk yàpp bi laa ciy def voilà lakk yàpp bi ci viande hachée bi nga xamante ni ci la farce bi di dem voilà dañ ko ci mayaale moom it tuuti foie gras dafay neexal farce ñaari kuddu yu mag comme recette de fête la mën nañ ci dolli marron mën nañ ci dolli champignon waaw defar farce bi ba mu neex comme chapon bi dafa mag donc dafay am place booy
voilà gis nga texture bi ci foie gras bi di def donc dafay da ngay mën a def ay dànk donc loolu moo ciy neex tuuti piquant du ko yàq ak tuuti nokkos pour mu saf sinon dafay lewet te buñ ko xasee ba def ci biir poulet bi duñ ko mën a duñu mën a rectifier assaisonnement bi donc lii idéal bi mooy ñu sàppali ko ba mu neex ñam ko avant ñu koy def ci biir chapon bi. léegi nokkos bi nga xamante ni moom laa doon avancé sànq li desoon ci marinade piqûre bi laa ci def donc moom dama koy may tuuti nokkos ak lakk ginaar defoon naa ci fumée voilà lakk ginaar bi rek dafay fay prix moom couleur am rek day tax nga am dorure bi nga bëgg. ci biir pack bi fruits de mer lakk yàpp légumes sauce voilà ak yeneen xeetu épices yi nga xamante ni piquante beeg fumée bi yi nga xamante ne ren bi da koy andi. léegi nag li ñuy def ci chapon bi li ñuy jëkk def mooy xorom tout le temps dama koy wax dañuy xorom ci biir parce que xam nga ginaar dafay lewet voilà dañuy xorom extérieur bi yépp avant ñuy ñëw dugg ci nokkos bi ak farce bi voilà bu ko defee nga maase ko bu baax. li ma doon wax léegi chapon yi comme dafa ngande 3 kilos 500 la da ngay am place pour farcir ko donc moom dégustation bu résultat bi pare doo jël ndaare waaw nañ ko mayaale tuuti nokkos ci intérieur bi laataa ñu ci ñëw def farce bi voilà léegi nag dañ koy téye bu baax nii et puis ñëw sol ko ba mu fees. donc bu ñu defee farce dañuy bës mu dugg ñu def nee ni voilà ñetti neen ci biir xam nga day nekk effet surprise ñu jëlaat farce nag dugalaat ko ci biir. farce bi nag mën na nekk mën nga ko personnaliser nu mu la neexee. voilà léegi root nañ ko ba mu fees. ñu koy pousse ci biir comme ça du génn moment bu ñu koy togg du génn voilà léegi fii nag jëlal sa cure-dent wala nga jël puso ak wëñ bien sûr bi ñuy toggee ñu ñaw ko ba mu dëgër wala ñu jël pic brochette piqué ko nga xamante ni bu ñu ko dugalee ci four bi du génn waaw loolu tamit c'est très important ñu noter ko et puis fexe ba dugal ko ci suufu der bi dugal ci nokkos bi fii. voilà xamante ni day saf nokkos ko ba mu neex daal. waa ay ca mi ngoog nag waaw lu ñu ko mariner rek xeeb naa ko sunu chapon farci bi moom dafa mujj diis sax moo ko xam nga 3 kilos 500 nga jël 500 grammes viande hachée ak foie gras ba yépp duy ci waaw kay léegi nag dañ koy enfourner waaw bàyyi ko ci four bi pendant 2h30 muy mijoter ñu koy arrosé muy tourner di doore dégg nga maam ren épices ñëw di génnee ay guwam di def ay yëfam di génnee ay xetam daal waaw fi mu nekk nii moom waaw c'est ça donne envie de. maa ngi enfourné yéen fu ngeen toll ci fête gi ba yéen a ngi nokkos di dëbb ah jeeg ju ndaw ji célibataire yi awa yeeg ñaareel li sama waa groupe ay enfourné ko daal leen seen four mani enfourné ko moom yëf yi sax nee na du xaj waaw léegi yow duggal fii bu ma la génnee waatee nag jox ma li ma la laaj waaw andil ma dorure bu am maanaa waaw ñor bu am caac ñoru aawo waaw koñ frites yaa ngi nii ak pomme duchesse yi ñoom tam dama leen dugalaale ci four yi pour bañ dawlin ji bëri moo tax saafuma ko dama ko enfourner rek waaw wisal sa tuuti xorom rek épices ren herbe épices légume bi tam neex na ci ay frites ak ci ay pomme duchesse waaw kon bu ko defee bu ñu dellu see calibre yi des na ci yow mi nga xamante ni yaay reprendre recette yi voilà man nii laa koy defee damay bëgg su may defar légumes sauté ma def ay dagg yu dijj donc carotte bi nii laa koy daggee ay rondelles voilà soble bi tamit ma koy daggee yu dijj nii rek ci digg bi defaat ko nii ci digg bi nga xamante ni moment bi ñuy déguster dangay am légumes yi croquants yoo xamante ni du seey mais nag su fekkee dagg bu sew bi moo la gënal waaw fejal ko ba mu sew
man nag nii laa koy defee poivron bi tamit nii voilà ay dagg yu dijj nii laa koy def pour présentation bi gën a rafet mais nag il m'arrive des fois su may defar genre légumes yi ma def ko ay brunoise yu sew ruuj waaw boobu dafay neex booy def ay sauce mais comme légume sauté la man nii mooy gën a rafet di ngeen gis après cuisson bi. voilà léegi yow courgette comme yaay mujj dem yow toogal noonu xaar berenxena bi ma koy xolli di comme ça léewu du ko xàmme boo ko xolliwul boo ko xolliwul da koy seppi ma koy xolli nii xam nga day weex xaw a nduroog courgette bi donc su koy lekk du ko mën a xàmme mais soo ci bàyyee xollit bi rek bi lekk da koy dindi. xloo suñu yaram andil ñu vitamines yi voilà après fête yi moom dinañu def ay jet yoo xamante ni ay recettes légumes rek ak ay recettes fruits wàccee nii ak gras bi voilà moom tamit nii rek ah bii moom weex na moom man j'aime bien bu mel nii gis nga yu dijjit yu mel nii bii bu amul xoox donc bii bu góor la bu xoox bi la ñuy wax mooy bu jigéen bi mi ngook bu leen fàttee pack bi mi ngi jeex de waaw mi ngi jeex fi mu nekk nii temps bi écoulé na damay njëkk def carotte bi soble poivron nañ ko may tuuti nokkos man sama coup de cœur ngi nii mooy épices légumes bi épices légumes bi ak épices nokkos bi man dañ ma neex moom comme légume a ko tax a jóg voilà def ci def couleur bu neex def ci goût bu neex voilà épices légumes bi comme li ma doon wax léegi couleur bu rafet lay def ci légumes sauté yi def ci goût bu neex waaw def naa ci nokkos comme li ma doon wax léegi épices légumes laa ci def ci nokkos def carotte bi soble bi ak poivron ñu def berenxena courgette bi nag mooy mbëgg fii gis couleur bi de lii ëpp na waay lii ëpp na sama gars yi nag dugalal leen ma commentaire waaw moment bii nii ngay seetaan lan la fekk ngay def da ngay reprendre recette bi wala da ngay def sa plateau fruits de mer wala da ngay defar sa gigot au four sa méchoui croustillant voilà yooyu commentaire moom bëgg naa di ko lire ngeen wax ma lu ngeen nekk di def moment bii daal ngeen di seetaan Alphie Cuisine ah waa woy leen sunu Chapon yow ma ngay def doore de waaw koy jàppee ko nii rek ok yow moom bul xeeb dara defal ma ko ba mu doore bul ma rusloo sinon sunu frites yi des na pomme de chèvre moom dafa mel ni pare na waaw ndax doore nañ ko génne waaw mi ngoog sama gars bu ñu fàttee di ko arrosé waaw arrosage bi ok donc ci ñeex bi dolliwuma ci dara ah Chapon bi moo xeeli li yëpp li ma mariné rek laa def defuma sax dawlin parce que Chapon dafa gras waaw comme moom li ma waxoon séq yuñ tàpp yi waaw ñoom lekk rek lañ leen sant moo tax dañuy am graisse voilà arrosage bi nag am na ci solo roose ko ba mu doy xepp Chapon bi dafa mel ni li ma ko laajoon jox na ma ko de waa nañu dressé sama gars yi fi mu nekk nii pare na waaw lépp dikk na moom lépp dikk na hop là yii ah sama gars yi yëf ya pare na wop pop yëral oh Chapon baa ngi may woo yow sànq ba léegi mi ngi naan ma Alphie waaye na jël temps am de ndax man damay jël sama temps gars yi léegi nag bu ko defee laataa ñuy tëj waaw di leen ndokkale ci at bu bees bi ñuy jëm incha allahu rabbi di leen remercier sama gars yi maa ngi leen di remercier waaw parce que plus de 10 000 abonnés non 15 000 abonnés en moins d'une semaine quand même il faut que ñu def ci tuuti taxaw seetlu tamit remercier REEN RB épices bi nga xamante ni clients yi macha allah jël nañu épices yi
waaw ba mujj gi sax dañu am rupture de stock ñi nga xamante ne ñoom bu ci jënd seen pack yi emballage yi sax dafa manqué waaw yéen nag maa ngi leen di jaajëfal ndax fu Alphie Cuisine wootee sama gars yi ngeen wuyu waaw ren herbe épice nag comme ni ma koy waxee du ay publicité épice de qualité la ay épices de qualité yoo xamante ni bu ngeen ko ñamee du ngeen ko bàyyi ñi ko ñam de tàmbali ko mënatuñ ko bàyyi de moom bu pack fête amee bu ñàkk pack fête amee sax gars yi dañuy jël ren herbe épice bu nekk nee naa la ci première Afrique francophone ki defar épice spécial plat sénégalais yoo xamante ne ay plat sénégalais moo ko tax a jóg waaw c'est bi mooy number one bi waaw bi mooy number one bi ren herbe épice sama waaja laay ñàkk koo xam wóorul yow mii di seetaan xamagoo ko yaa ngi rete loo xamante ni mënu ma la wax nu muy demee waa léegi ci noonu ñu profito nuyu Mariam li di yéen a ngi dégg léewoo koy seede noonu ci ginnaaw mi ngi tichooli Aminata si team croustillant la bokk voilà Sémou Diouf waaw Sémou sama waa ji yow loo kontaan ci man benn rek kontaan naa ko ci yow fukk waaw Vivi Ndaw moom nee na ay recette vegan la bëgg Vivi bu ñu paree ci recette fête yi vegan yi dina ñëw waaw bu ko defee ñu wàccee di def yu nooy au saveur de Yaya merci beaucoup pour ajout bi les délices de Ndak voilà service traiteur yi nga xamante ni dañuy seetaan Alphie Cuisine di reprendre yi Alphie Cuisine di defar yéen nag kenn du yéen ñàkk ki ñaan weesuwul loolu waaw Ndeye Gueye Aïcha Sall délice mag waaw délice mag tamit mi ngi ci Alphie Cuisine bu leen fàtte bu ngeen paree ci Alphie Cuisine daw leen ci délice mag chaîne de cuisine la ci YouTube daal di gis li muy publier Kiné Samb Fatou Ndiaye ne moom moo doon laajte dédicace am donc Fatou Ndiaye sa dédicace ñëw na Momat Touré moom maman Alphie la may woowee Ndeye Fatou Fall moom ni ngi depuis Italie ayo mi ngoog sama gars yi léegi nag li ciy des du bëri waaw ndax fi mu nekk nii dégustation bi bu ngeen ko yàqamtuwulee man yàqamti naa ko ndax Chapon bi kii moom du ma mucc tey ci dégustation bi sama gars yi jaajëfal naa leen je vous remercie et puis je vous souhaite de très très bonnes fêtes une très bonne dégustation et puis on se donne rendez-vous très bientôt sama gars yi du noonu kenn du yéen Chapon tey Chapon la ñu laal ay bu 3 kilos 500 daal di koy farcir def ci ay yëf waa lii jar na fental way yow ànd ceeg ren herbe épice yëf yi gën a saf léegi nag ma nekk concurrent wu ñoom Waly Seck ak ñoom Pape Diouf wëy laay commencé sax léegi damay commencé di wëy yow tam boo toggee ba kontaan léegi da ngay saali tourné dig ci dugg yow tam seetal ma sama xeetu Chapon rek yow it ay ca sama gars yi recette de fête la ñu wax décembre bi yegsi na ci biir Alphie Cuisine ñu ànd ceeg ren herbe épice andi leen ay recettes yu amul fenn les mardis et les vendredis ay ca ñu jàll ci recette du jour bi